xam naa dafa am lu ñu tënk fii rek xëy na ñun sax ñu boole woon ñu ca waaye ñun suñu kàddu dugal nañ ko ci kàddu yi sëñ Njaay mii doon wax léegi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ciy topp xëy na buñ demee ba daaneel balaa sëñ Alioune Ndiaye ñaan ñu yëgle rek bisi xasida yi ne ci suñu kanam noonu yi mu ko waxee ni ñu ko tënki nag ginnaaw bu ñu nuyoo jëwrinu liggéey bi sëñ si bi Jaañ ak mbokk yi mu àndal liggéey bi yëpp di ñaanalit sëriñ Basiiru Baara Mbakke mi nga xam ne ñun li ëpp ci mbooloo mi féete fii ci Pikine maanaam dañoo nekkoon ak moom ñu ñaan yàlla dolli ko leer fa mu ne tas ñu ci barkeem ni liggéey bi tëddee sëriñ Xaadim Kase moo waroon a ñëw fii doxal ko waaye mu ne ñu jotalal ko loolu bu nuppee nag ñu doog a yëgle yi nii sëñ Njaay nuppee dañu wax ne bu nuppee dañuy jox sëriñ Mouhamadou Lamine Sow di borom xam-xam waaye dañ ko tënk ci ay minutes yoo xam ne dañoo bëgg kenn ku ci ne rek buñ la joxee kàddu gi minutes yooyu bu matee maanaam ñu jox ki ci des sëriñ Mouhamadou Lamine Sow moom mooy jël fukki minutes bu nuppee sëriñ Mouhamadou Muxtaar Mbay Sindidi moom itam dana jël fukki minutes sëriñ Mouhamadou Lamine Sow nag day waxtaan ci yar ak teggin sëriñ Mouhamadou Muxtaar Mbay Sindidi waxtaan ci bëgg sëriñ Touba bu nuppee sëriñ Abdou Ndiaye Maraxib moom itam moom la ñuy jox kàddu gi di kenn nit ci mbooloo mi ak liggéey bi moom itam mu waxtaan ci jaalibatul Maraxib ñoom ku ci nekk loolu ngay waxtaane waaye ci fukki minutes nga koy tënk bu ñu nuppee loolu bu ñu yëglee bisu xasida yi ne ci suñu kanam sëriñ Alioune Ndiaye mu baax mi nga xam ne kenn la woon ci kër sëñ Bass Baara di kenn ci liggéey bi mu tëj jataay bi bu ko defee ñu wëyal njàng bi kon sëriñ Mouhamadou Lamine Sow bismillah. Rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa nawwiril janaana saddidil lisaan yaa man lahu dikri wa shukri bil xisaan wa tub ala kulliyati wa tahiri jamiaha wal qalba minni mahiri. assalaamu aleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp di ziyaare ñépp ginnaaw bu ñu ñaanalee sëriñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi di fekk ci sëñ Yirim Aw ci ñaan yooyu muy sëriñ Basiiru Baara suñ borom yokk ko yërmande ak leer te gën ñoo taas ci barkeem di nuyu kilifa yi ñu toogal bu baax a baax tey jéggalu xam ne ñi ngi feddali suñu kóllëre ak daara Xadaayixul Fadaa'il ndax yàgg gu nu yàgg te lépp rek tege ci liggéeyal sëriñ bi kon ñi ngi leen di seereel loolu nuyoo yëpp mën nañ ko teg nag ci loxo sëñ Alioune sëriñ si bi kon ñi ngi leen di feddali loolu di nuyu suñu wóllëre yi fi nekk yëpp sëñ Yirim Aw sëriñ Xaadim Kase niki noonu sëriñ Maxtaar Sey mi ñuy seen sëñ Abdul Qadir ak mboolem jàngikati xasaayit yi nag sëriñ Yirim loolu nga wax ab teggin xëy na ci tënk yaakaar naa mu ne su cee wax lu weesu li ci sëriñ Touba Cheikhuna Ahmadul Xadim indi ci nahju qadaa al xaaj qad talabu minni nazman xawa taadduba li yataaddabu wa zaaka wajaba kon loolu da nga ciy dégg ne teggin mënta ñàkk lu tax li annahu munawwirul janaani ndax dafay leeral xol te xam ngeen ne xol bu leer moom la borom mën a texe kama yuqarribu ilal jinaani ni muy jegeelee borom aljana wa yujibul madxal la dal jiiraani kama yubaidu an niiraani teggin googu ni muy taxee képp ko kuy sa maas wala sa dëkkandoo daf lay wekk dafay gërëm say jikko ni mu lay soreelee safara la ca Sëriñ Tuubaa indi ci leeral yaakaar naa doy na sëkk teggin googu nag
nit ki daraam mënta yéwén fi ak amu ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñ borom yar na ma defal na ma teggin yooyu te rafetal ko. kon loolu day wane ne mënta ñàkk ci ku bëgg lu baax. Sëriñ Tuuba joxe na ci misaal yu bari xaaj yu bari adabu zahir adabul batin am na teggin gu dox diggante nit keek boroomam mbiru baatin la di am adab boo xam ne adabu zahir la bu dem ci jëmmi nit ki ak boppam digganteem ak moroomi mbindeef yi. mu mel ne leeral na ci lu bari feneen mu wax ne teggin ñetti xaaj la sa digganteeg sa boroom sa digganteeg sa moroomi mbindeef sa diggante ak sa jëmmi bopp ji. foofu la waxee ne sa digganteeg sa boroom boo jëfee ndigalam bàyyi tereem te gërëm ab dogalam lu mu dogal nga ànd ci wàccoo nga ak teggin yooya. sa digganteeg sa moroomu mbindeef sa moroomu nit mooy bul tooñ kenn te ku la tooñ nga jéggal ko ngir jëmmi suñu boroom te lépp loo xam ne buñ la ko defee mu metti la bu ko def kenn. sa digganteeg sa bopp nag mu wax ne boo wéetee ak boo wéttalikoo lépp loo xam ne sip nga ñu tudd ko ci sa jëmm ji na nga fexe ba bu ko ci jëf. kon li ñuy tënkee waxtaani teggin boobu mooy di soññaat sama bopp ni ko Serigne Ndiaye waxee ci ñu gën a bàyyi xel mbindum Serigne Touba lim ci jëmale rawatina lim ci jëmale ci nit ñi te jàngale tax ay ndénkaane tax. bu ñu ci delloo bu dee ci wàllu teggin Nahju Qadaa'il Haaji jàpp naa ni bépp daara boo xam ne bëgg na am ngërëmal Serigne Touba war na koy nafar di ko xoolaat. ndigali Serigne Touba yooyu ñu gën koo bàyyi xel ndax kat lii Serigne Ndiaye wax ci mbindum Serigne Touba mi dajee am loo xam ne ay ndigal la ndigal moom jëfe rek mooy tax mu am njariñ. te bari na ci ndigali Serigne Touba yooyu nag yoo xam ne bu ñu ca delloo day mel ne lu bari ci mbooloo mi ni ñuy doxee dese naa mingoo ak loola. bokk na ci lu gàtt rek Serigne Touba moo wax ne awwalu waajibin ala al muridi tahsilu zaadihi min at tawxiidi li njëkk a war ci murid mooy mu peeg ab yóbbalam ci tawxiid ci xam suñu boroom la ca yàlla xam la ca mat a xam te loola mel na ne ñu bari dañ koy ginnaawal. ku xool melow sëñ Muntaxa yàlla na ko fi suñ borom yàggal maam digle Serigne Touba yooyu loo ci jël rek dafa feeñaat ci jëmm ji moom da ko jëmmal. kon loolu yaakaar naa murid bu ne war na cee roy. mu teg ca wax ne ginnaaw tahsilu zaadihi min at tawxiidi ginnaaw loolu nga xam lu lépp loo xam ne dafay tax sa faratay jëm mu wér ci la ci doog a tegee nag wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfur rasul. loolu li tax mu mat a bàyyi xel mooy fi jamono toll lu ne ñu di ko gis te nag ku ne xam na ni seytaane moom naagu du ko def bërki démb dafa am ku may wan vidéo boo xam ne loolu Serigne Muntaxa tere woon am jëmm ju mu ko tere ndekete yoo am na ñu wëy di ko topp ci loola ba tey kon ngeen xam ne am na seytaane ñu mu man kon ñu bàyyi ko xel. li ci des mooy ndigali Serigne Touba bu mu ci mën a doon nañ ko bàyyi xel ndax Serigne Touba kat bu diglee wax ne digal naa képp kuy murit wala digal naa képp ku aju ci man la mu digle dañ koo war a bàyyi xel te loolu ba ci lu mel ne wirdul maxuus bi ci la bokk nga xam ne bari na ñu mel ne man ñoo xam ne joxuñu ko yitte te Serigne Touba dafa wax ne digal naa képp ku aju ci man muddatu mukuusihim fi dunya fii ak seen diirub ñuy nekk ci àddina ñu sax ci wirdu wi mu nekk loo xam ne moom itam jafewul waaye bari na ci ñoo xam ne sax doo dégg sax ñu wax ci wala seen yitte jëm ci te bu dee charte yi damay wax ne charte yi moom jullit ak taalibe bi tege bu ko jëfandiku woo itam charte yooyu la ca la war a jaar
muy julli ci mbooloo boo ko mënee di jàng alquran lu néew néew ñaari xisib di moytu bàkkaar yu mag yi muy alkabair xeet yooyu mooy sart yi kon ñu bàyyi ko xel fi may daane ne ginnaaw waxtu wi dafa gàtt muy xasaayit gi Njaay doon wax Serigne Touba dafa wax ne maanaam warlu na it laaye biir ci képp ko xam ne jamonoonte na ak moom muy bayt yooyu nga xam ne daf ko waxoon Moxtaar Daymaani te ku ne xam ne digleb Serigne Touba képp koo xam ne bëgg nga lu baax danga cay tàbbi rawatina ndaw ñi ndax boo xoolee jotaay bi dafa mel ne ndaw ñee fi gën a bare alayka yaa Moxtaaru bijtihaadi fi kulli saatin ala rachadi ko yow Moxtaar day war nga di góorgóorlu saa su ne ci njub kon nañ jàpp ne kenn ku ne ci ñun Serigne Touba moom lay waxal ne ko saa su ne war ngay góorgóorlu ci njub walaazimi taqwa warum taalluma wala tukassir laiban fatandama nee na ko na nga saxoo ragal yàlla taqwa dañ koy faral di firee rek ragal yàlla bari na ay xeet alxawfu alxashya alxushu' lu ne dañ koy firee noonu waaye ak taqwa jagloo gi mu am mooy dafa jëm ci wattandiku merub suñu borom wala lu àndul ak ngërëmal suñu borom moo tax am na fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra mooy taqwa boobu rek mooy wattandiku yàlla xaqa tuqaatihi ak mastataatum bu ca nit mën a jëfee warum taalluma te na nga sàkkoo wut xam-xam di sàkku xam-xam nga xam ne loolu amul kenn ku ko war a jombale sa bopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni benn bis boo xam ne duma ci dolleeku xam-xam suñ borom barkeelul bis booba te Serigne Touba doy na ci sëkk misaal sàkku xam-xam boobu wa man tadaraka alladi qad fata min allaga wa amara al awqata bi tawbati nasuh wal iqbali ila fazi bil kamali kon képp koo xam ne la nga ca waroon xam ci ndaw raw na la na nga gën a góorgóorluwaat te dolli laxasaay wala jimi taqwa warum taalluma wala tukassir laiban fatandama Serigne Touba nee na bul baril am po ndax boo barilee fo rek da nga ko rëccu da nga rëccu baril fo nag yi ci mën a dugg ci jamono ji lu baree bari la lu limu la kon ñu bàyyi ko xel ñu bàyyi xel ne bari fo ndax suñ borom dafa wax ne asamaan ak suuf bind ci dara ngir te fo tax Serigne Touba daan wax ne ñett yi ñu bàyyi ko xel li mat a def li matut a def ak li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla suñ borom moo lay jëriñ tey di la jëriñ ëllëg li ëpp a def mooy yàlla suñ borom ndax dalay lor tey di la lor ëllëg li matut a def nag mooy fo ndax du la jëriñ fii du la jëriñ fële kon ñu bàyyi xel ndigleel Serigne Touba yooyu te gën cee farlu damay soññ sam bopp di soññ ci mbokki taaliba yépp bu ñu dajee jàng xasaayit itam muy lu am solo te bari njëriñ bu ñu mënee am rawatina ci daara yi téere yii sëriñ bi bind ngir jàngale wala yoo xam ne ay laaye biir la ñu gën koo bàyyi xel ñi ngi jéggalu bu baax nag kàddu yi mën naa am waajaluñ ko woon mën naa am rek suñu tànk moo doon feddali kóllëre googu ñu ngi jéggalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Cheikhouna Fall ak sëriñ Alla Gueye ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp bàyyiwul kenn di siyaare Cheikh Ibrahim seen nañ ko léegi mu dugg si ak mboolem mbokk yëpp bàyyiwul kenn ñu ngi leen di siyaare baax sëriñ Yirim Aw li ñu bëgg a waxtaanee dañ leen cee fekk muy bëgg sëriñ Touba loolu moom ci lañ leen fekk ndax jataay ji ku ko xool xam ni bëgg sëriñ Touba dong moo leen fi bàyyi te ngeen yaay nag ndax bëgg sëriñ Touba muy bëgg sa bopp ndax yonent bi sallallahu taala wa sallam dafa waxoon ne almarhu muhamman ahabba te ku ne xam na ni sëriñ Touba moom famille nekk ku ko fa fekk doo ko réccu kon bëgg sëriñ Touba moom ku ko def yaay waaye li leen ci gën a soññ rek ñu xam ni Touba li abdil muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw haddiyat nga xam ni bëgg moom da cee bokk xubb moom dafa bokk ci yoon wi waaye ñi ko defoon ñëpp kenn réccuwu ko ci de te ak a jër a bëgg nag ndax defal nañu lépp
tànnoon leen ko defal lu néew la daanaka leen ko defal lépp ci suñu bopp rek la jëm. sëriñ bi fii ci ndakaaru la jaar ba muy dem fii la jaar ba muy dikk muy ndakaaru gii mu daj ci coono yi méttee métti kon murit yi suñ ko bëggee nii ñu ko bëggee yéen a yay te mu jaadu te ñu doonul ay murit wala ñu doonul ay jullit sax ñoo ko war a gën a bëgg kuy sénégalais rek war ngaa bëgg Serigne Touba ndax lim nu sagale jiitu Serigne Touba di fi nekk wala jiitu Serigne Touba di doxee doxinam wii muy doxee ak noonu ku séenoon ab tubaab da ngay daw làqatu ji rek ay naar bu masaana ñëw dañuy daal dajale at yi jox ko rek yaakaar ne sërif la ay tubaab di ñu jiital di ñu tëliloo te doon ñu fay tubaab dala daan dóoru mbéj nga nit suuf këpp doo ko tiituroo lu tubaab ba dóor na ma rek Serigne Touba dong moo fi ñëw taxaw ni léegi tubaab bi man ñëpp Serigne Touba ñëw man ko naar yi raw ñëpp Serigne Touba ñëw raw leen ba benn naar ñemeetut a gam-gamle boppam ak nit ku ñuul te Serigne Touba rek a tax kon lu fi yëngu rek Serigne Touba ko yëngal kon nag ñoo yey gën a bëgg Serigne Touba ñu ngi leen ciy soññaat bu baax a baax a baax ci ñu gën a bëgg Serigne Touba ndax loolu fulla la fayda la jom la ay waaye nañ gën a bëgg Serigne Touba roy Sëñ Muntaxa rek jar na bëgg Serigne Touba rek roy Sëñ Muntaxa rek jar na ko ndax Serigne Muntaxa lu muy mas a wax rek mooy Serigne Touba bi ñu ko gisee ba ñu ko noppee gis musta nekk dul ci boromam rek la mas a nekk te Serigne Touba moom jëñ ak ñut di def ak dindi ñeenti téeméeri at yi des ci àdduna tukki Serigne Touba ko yor loolu moom tubaab bi ñoom ñoo ko turéewaat ñoo wax ni ñetti téeméeri at ci kanam buñ ko amaatee jant bi li nga xam ne moo ko ëmboon day yàqu te su yàqoo li nga xam ni moo doonoon li doon protéger glace gi di ko congelé loola day seey te bu glace gi seeyee day sotteeku ci kaw géej gi sotteeku ci suuf sépp daal di nekk inondation Sëñ Tuubaa daal di wax ci xasida Xaatimatul Munaajaat ni def wa jal bi 400 sanatin bada hasal xatti mu xaqimul al xaqil mubiin wala wala ma naqul wakiilu jëñ ak ñun di fii ak ñeenti téeméer ak sama loxo la ko suñu borom teg kon kooku ku ko bëgg war nga koo bëgg ku ko bëggu tiit war nga koo bëgg ay waa nañ gën a laxasaayu ci bëgg Serigne Touba nañ gën a laxasaayu waat ci bëgg Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall dafa mës a bind Serigne Touba ab lettre yónnee ko Gànnaar lii may wax Serigne Modou Boussa Dieng moom Cheikh Mouhamadou Fadel moo ma ko nettali ci xasida wa aleykum salaam ne dafa bind Serigne Touba lettre xamal ko ni ko tawat naa tawat joo xam ni jàpp naa ni du ma ci jóg waaye ba ci sama noyyi gu mujj na nga ma ñaanal ma gën laa bëgg rek gën laa bëgg dong laa bëgg awma jeneen yitte naa la gën a bëgg rek Serigne Touba xasida wa aleykum salaam la ko jox ba ko maam Cheikh Ibra Fall jàngee keroog la mujjee si buru ba ni mu fi jógee kon bëgg Serigne Touba mooy li war te wartéef la tamit nag wartéef la ci noonu ñu gën a bëgg Serigne Touba te gën koo jàpp di siyaarewaat nag bu baax Cheikh Seydil Mokhtar ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara di siyaare Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Mamadou Amin Serigne Bara ku ne xamoon na bëgg gum bëggoon Serigne Touba ak ni mu ci meloon alhaaji Maam Cerno moom Serigne Cheikh Awa Balla nettali nañu ni keroog bi ku tedd ki wàccee Cheikh Mamadou Lamine Bara mi ngi ko fekk Kébémer fa lañ ko waxe fekk boobu Serigne Cheikh Awa Balla mi ngi Mbàkke Kajoor waaye Cheikh Mamadou Lamine Bara teggeewut foofa dem Touba de dafa ñëw jaar si ba Mbàkke Kajoor fekk Serigne Cheikh Awa Balla wàccul oto bi dafa bind ab lettre rek jox ko ndongali ni ko joxal ma ko fekk Serigne Cheikh Awa Balla di jàng alxuraan mu jël këyit bi mu bind daal di koy ron ci ron kaamil bi Serigne Cheikh Awa Balla di jàng ba mu jàgg mu wëlbati ko gis li nga xam ne moom la ci Cheikh Mamadou Lamine Bara wax mu daal di ñokk képp fajar gi noonu daal di wuti Touba bi mu ñëwee ba romb Daaru Muxti la fekk oto bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Lamine Bara yoroon daal di foncé foofa keroog Cheikh Mamadou Lamine Bara ci oto Serigne Cheikh Awa Balla la dugg ba dem Touba biñ demee ñu sukk ci kanam barab bi fekk ñu denc
bay daaj baraag bi kookee de bëgg ko war na lu lool ndax bi mu nee safet ci boroomam la nekk ba 27 ba mu duggee foofu muy bis bu tiis ci murit yépp di bis bu metti waaye téewut mu bàyyee ñu fi ay jàmbaar muy ay leeram di ko wuutu benn par benn kenn ku ci nekk nga mën a wax bëgg gu bëggoon Sëriñ Tuubaa waaye ñooñee bañ koy wuutu ba gisatu fi genn leer gu ñuy askanale ni kii borom Touba mooy waajuram dafa mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom la ñuy wooyee borom Touba ana lu tax ñu ne mooy borom Touba moom lañ xam ci leer yi borom Touba yi ku ganee Touba te nit fa mu ganee àdduna foofaa di dëkkam ba leer yi borom Touba yi matee rek ku ñu tuddee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo daal di toog ba kookee ne diis leeruk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo daal di toog kon ku ne xam ne ni mooy borom Touba ñu ngi leen di gën a soññaat ci bëgg borom Touba di ci soññ suñu bopp nag bu baax sëñ Yirim waxtaane bëgg borom Touba xëjut ci ay waxtu waxuma la ak ay minute soo ci doon wax fii ba suba doo mën a wax njariñ ñun bëgg borom Touba li muy jariñ gis nga maa ngi leen di dollee lii rek nga xam ne lu dolli kooko gis nga bopp buy metti barkeb borom Touba da koy saral bopp buy metti waaw bopp buy metti nit boppam di metti rek fekk nga bëgg borom Touba daal ni barkeb borom Touba soo nee tëf ci bopp bu sedd soo nee tëf mu sedd bu fekkee dafa dëgër ba séddut da nga koy def matin midi soir da nga koy def ci suba gi bu bëccëgee nga def ko bu ngoonee nga def ko boo koy def muy sedd barkeb borom Touba barkeb borom Touba day faj dof lu wér a wér laa la wax nag lu leer a leer la barkeb borom Touba day faj dof kon nañ gën a bëgg borom Touba loolu nag ak bëgg moo ci yóbbu nit ndax nit li mu bëgg dëgg bu ci caaxaanut rek lu mu ci wax borom Touba fekk ko ci nañ gën a bëgg borom Touba yàlla nañ gën a bëgg borom Touba nag te gën koo doolee bëgg te yàlla buñ bëgg lu dul moom nan gën a jàpp Serigne Touba te buñ jàpp lu dul moom te nin ko jàppe yàlla na nu jàppe noonu yàlla na nu jàppe noonu moom borom Touba yàlla na yéex a dugg ci bàmmeel buñ ci duggee kenn ñu njëkk a gis yàlla nay borom Touba wasalaam. Allahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax kenn ku ci nekk ci turam ak santam waaye siyaar bi nga xamante ne ñi ngi koy siyaar mbokki taalibe yépp di ci jiital suñu kilifa muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak mbooleem njabooti Sëñ Tuubaa gi ak taalibe yi ndax yéeneem ak pas-pasam ci yoon wi ku ne xam na ko moom de fa mu ne yëgul li mu doon ak taalibe rek la yëg kuy mat di bàyyi xel la ci fi mu toll moo tax damay ñaan ñu koy gën di ko sakkanal ndax kilifa dañ koy sakkanal waaye li ñu fi daje tey mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo fi bokk teew muy mag di ndaw di góor di jigéen kenn ku ci nekk ñu ngi lay bàyyi xel ci jotaay bii ndax fi ñu toll nii day loo xamante ne mënuma cee wax dara ndax fi ñu ma tànca metti ndax kilifa yi dañ fay jaar ba noppi di boroom xam-xam te boroom xam-xam bu xasee ba wax ba noppi dootoo am lenn fooy jaar ndax li mu wax daa doyub yóbbal ba tax na man sax damaa xamul fi may jaar waaye li ñu fi dajale damaa jàpp ne xëy na sëriñ bi dañu ñu dimbali ndax xasida gi sàllaaw mu ne ci see wax ak yéeme mu ne su cee wax nañ may dimbali rek
ndax damay dellusiwaat lépp rek ci taalibe yi ndax day xasida goo xamante ne dalay marale sa borom ak wér fit yi ngay am ak wér doo gis dara lu dul sëriñ bi ndax moom de sëriñ bi rek la lay marale doo bëgg dara lu dul sëriñ bi loo xamante ne loo ko gën di jàng mu lay gën di taxaw sa diggante sa borom loo ko gën di jàng ngay gën a bañ lu bon loo ko gën di jàng ngay bëgg lu baax loo ko gën di jàng ngay am fit te jaamu yàlla fit dëgg da cee baax waaye ban fit mooy fit wu ragal yàlla loolu de moo tax fi ñu ma dugal dama faa mënut dara ndax samay kilifa bu ñu xasee ba wax ba pare mënatuma cee wax dara bis bii nag day suñu bis ñun ñëpp moo tax mu jaral ñu bàyyi lépp teew ci bis bii ak ñoo yàgg di ci dox ak ñoo yàgg di ci dox te xam ko su ma nee xam ko nag mooy fu ne da nga fay dugg di soññi sama bopp di soññi taalibe yi ndax lenn lu ne lu ci ne dimbalante rek moo ñu war jàppalante rek moo ñu war kenn ku ci ne ji sa morom yërmande rek moo ñu war te loolee day xasida Sëñ Tuubaa yi da koy def jàpp naa ne loolu day kenn ku ci ne war naa xool sa diggante ak sëriñ bi ak xasida gi dox sa diggante ak moom waaye bu ñu nee Sayyidina Jaalibatul Maraaxib moo tax dama ne dootuma am fenn fu ma jaar waaye jëmm ak doxin ak wax ak pas-pas mooy yóbbu nit ki fu mu bëgg a yegg su waxee rek ñu xam fi ñu jëm waaye bu jëfee rek ñu xam fi ñu jëm loolee sama sëriñ bu baax ba da ko wax dana mënees naa wax ci dëgg di dégg dëgg loo wax di dëgg waaye li muy baax yépp def dëgg ma ko gënal te loolee mooy pas-pasu murit mooy pas-pasu taalibe waaye rawatina jànkatu xasida sëñ Njaay xasida nag daa am lu mu wax ak kilifa yi moo tax mënuma cee wax dara damay soññiwaat sama bopp di soññ mbokk taalibe yépp nan leen nëbbante ay ayib te Sëñ Tuubaa tax nan leen bëggante te Sëñ Tuubaa tax loolu bu ma ko waxee damaa yàgg di dox ci yoon wi ci murit gi rawatina bisu xasida yi rawatina daayira yi sëñ Cheikh Gaynde Fatma en 73 du ma ko fàtte mukk daa taxaw wax ne na ngeen jaamu yàlla te ragal ko te bëgg Sëriñ Tuubaa te yéenante jàmm loolu bu mu koy wax en 73 maa ngi ànd ak sama baay fekk ko Daaru Xudoos mu toog ni ñu war a mën a jariñoo kenn ku ci ne sa digganteeg sa morom te lëbbal ko ay ayib te yéene ko jàmm te bàyyi kook li mu yor mooy li ñu Sëñ Tuubaa digal mooy sax ci xaside yi ku mu newul ci moom rek seetaata sa bopp waaye xaside yi moom ku ko jàpp te muy dëgg xam ne da lay defar loolu moom mooy li wér bañ kee sori nag mooy sëriñ bi moom li mu wax leer na sëñ Cheikh Gaynde Fatma damay dellusiwaat ci moom tuuti ndax dafa def article daayira 45 article la 45 article yooyu da ko yóbbu ba ci sëñ Fàllu xool ko ba yàgg daan ne nii rek la daayira bu ne rek nii nga war a doxe article yooyu boobu ba léegi mi ngi ci yoon yi di dox waaye da ngay dugg ci biir xam ne war nañoo dolliwaat pas-pas yi te gën a bëggante ngir jëmi Sëñ Tuubaa bu ñu demee ba yàgg sa mbokkum taalibe doo ko ñemee wax sa yitte war loolee rek ab pas-pas war nañ koo xoolaat bu baax kon nañu xam lan lañu Sëñ Tuubaa boole ñu fas yéene cee nekk te jaamu yàlla loolu rek mooy li wér leneen lu ñu fi wax lu mu bëri jaamu yàlla ragal yàlla rek la Sëñ Tuubaa wax la ca topp mooy nañu dimbalante rek ndax ci wàllu dimbalante ba waaye nag mat naa bàyyi xel ndax taalibe yaa ngi fi bëgg Sëñ Tuubaa yaakaar ko kenn ku ci nekk di ab yitte te doo ko ñemee wax sa mbokkum taalibe loolu de war nañ koo seetaat bu baax loolee de daa bokkul ci yoon wi kon bu ñu demee ba loolu am
war nañoo seetaat suñu bopp bu baax ci aw doxalin ndax jamono metti na gis tu tànk bu bëgg yàlla di jaamu yàlla mu leer na ne kii des ko war a dimbali ñu ko fay romb guddeeg bëccëg suba ngoon mu yore jàngoroom wala mu yor ay yitteem wala leneen loo xamante ne tey jii tey bu gisoon am murit war na koo mën a jàppale mu rus koo wax am murit loolee de lu ñu war di xoolaat la tey dolliwaat Pastef suñu digganteek mbokki taalibe man foofu rek laa bëgg a waxe ndax ñi ñëw fi man bari na lool waaye jàmbat yi it bari na lool waaye jàmbat yëpp xam nañ ni Sëñ Tuubaa koy saafara ndax nit moom bu fekkee ne da ngaa taxaw sa mbokkum taalibe nga jooyal ko say mbir yaakaaru ci kenn ku dul Sëñ Tuubaa ba loolu wéyee nag bu ñëwee fi yow da ngaa war a faj ci yitteem yëpp kon loolee rek la ñu war a mën a àndee kon nañu dolliwaat góorgóorlu bu baax a baax damay bañ a guddal waaye téere bi moom la ma wax rek laay dellusiwaat mënoo cee wax dara ndax bëgg gi ndax wóolu gi ndax bàyyi kook lépp te loo am ci moom mu doy la waaye loo ñàkk nga sante ko Sëñ Tuubaa sante ko Jaalibatul Maraaxib ñu am ci mbégte lool soo gisee may soññi ñi ma mag wala di soññi ñi nga xam maa leen féete mag wala di samay doom nekk ci kuréel gi dama xam ne nañuy continuer di jàng xasida te bàyyeeg Sëñ Tuubaa suñu bopp wallahi azim li may wax magi taalibe yaa ngi nii toog njàngum xasida day tumburanke woon na fi lool waaye tey jii day ñii doon jàng xasida tey kenn ku ci nekk mbum mi nga daan yor da ngay toog ba guddi nga fóot ko ba mu set boo xëyee solaat ko teguwaat ci yoon yi musoo xalaat doom musoo xalaat soxna bay xalaat doom musoo xalaat loo am ba mën a yaakaar ne di nga faj benn aajo da ngaa dëgmal sa bopp jël ko dugal ko ci biir xasida yi te fas yéene woo ko génn ba tey jii tey fu ñuy xool di tudd di la tudd war ngaa xamante ne la ko may war ngaa góorgóorlu te mooy lii nga xamante ne moo ñu boole moo tax bis bi ñu ngi ciy sant mbokk taalibe yi bu baax rawatina li ñu fi dajale muy téere bi nag la ma waxoon rek laay waxaat sant nañ ko sant ñi ko fi dajale sant ñi nga xamante ne dañoo bàyyi seen lépp ngir téere bi te mu wóor na ma wóor yàlla ne li ñu bëgg ci téere bi faw téere bi dina leen ko defar loolu moom mooy li wér ndax li koy ëmb lenn képp la muy ak sell képp boo sellee rek dox te boo doxee rek gis te boo gisee rek am wóolute te boo amee wóolute rek am fit faw di nga jàll kon damay bañ a guddal di santaat tamit jëwriñ ji nga xam moom moo ñu fi dajale muy Aliou Ndiaye mii nga xamante ne moo yor liggéey bi lépp tegu ci aw loxoom di ko sant bu baax a baax xam ne liggéey bi yépp ñoom lañ koy defal ñun de suñu jëmm jàpp nañ ne ku ñu gis ku ne rek jàpp nañ ni da ngaa war a defaru ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñu bàyyi suñu yitte yépp fas yéene ànd ak yow ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida gi kon ñu ngi sant bépp jëwriñ joo xamante ne teew na fi bépp dayira boo xamante ne teew na fi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa barkeb Seydina Jaalibatul Maraaxib kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dama munta wax ndax araf yi boo ko dee tudd da nga dem ba day kawe ba nga xam dootoo mën a dugal benn bëyit wala benn wax boo xamante ne xalaat nga ne boo ko waxee nit ñi dañ mën a dégg fa nga waxee moo tax sant nañ bu baax a baax bu ma sañoon nag ñu bàyyi ma rek may jàng xasida gi rek te yam ca waaye moom xam naa ni moom doy na ki man li ci nekk yëpp mu ne su ko wax kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah